nag lii danger bi nag mooy ay nit day lal benn mag mu saay-saay di wax waxi kàccoor mel ni koy jouer sexe tape wala porno ñoom dafa mel ni vie yooyu lañ ciy bëgg wala yu demee noonu ci scène bu mel ni Walf avec ak wegeel bu ma leen mën a weg yépp loolu ngay gis chaque jamono ju nekk nag ci at yi bi si di nelawee ak léegi seen koor amet lañ koy tijjee waaye day ñëw di agressé suñu culture suñu xeet taxawoon na fi at yële ne dina am na livre ñaari livre yu bind xaw ma lan di wane ne maanaam wolof baat yi pulaar yi nga xam ne ci biir wolof la nekk di jàpp ne wolof amut wala wolof ay baat yi pël la yu ñu dajale loolu du dëgg ba ma ko défier ba naga ni génnewut kaamil bi fii ragaluñu fi kenn parce que suñu bopp nit du taxaw ne ñu nangam ak nangam wax dëgg yàlla li ñuy wax naar bu jàqee làkki wolof ñi doon taxaw naan wolof amut nañ laaj Farba Ngom keroog bi nit taxawee di wax ma nga ci suuf naan ko wolof te yi dafa doy ci réew mi. polygame ci religion bi nga xam ne moom la ñu gëm muy julli ji alors boo ñëwee nga jël loolu nga ne parce que culture la woon man damay xaw a réer. bañ a réer. c'est-à-dire ndax culture la woon. waaw mooy diine jëfi jiitoon la woon. jigéen jëfi jiite woon. maanaam diine jiitoon l'islam. loolu mooy tudd tey culture. te loolu yonent bi am na ko. yonent bi. ay maamam. daan na jaamu xeer. daan na jaamu laataak Uzza Manaata ñeneen. ci beneen vidéo bi la gën a taxawee fii nag laay. Aminatu bintu Wahb bu ja am na lu ca tegoon loolu ñi jàng dëgg téere ñoom xam nañu loolu pourtant tey dañ ko wax tey ji Jomaay bu bàyyam tuddoon ñoxo da nga taxaw ne ay doomi ñoxo ji da nga ko ñëwee doo ko def mais bu dee ñoxor lu tudd na bu d'accord waaye doon la waaye ñoxor baax na waaye doomi ñoxor ci olof xam nga lii mooy ñàkk xam mën naa laa jox première maanaam teeñu bawal bi njëkk nga xam ne bi Amari Ngoone Sabel di dem moomeel gi ànd ak goney bawal yeeg Kajoor 1549 bi mu demee moomeel gi ak goney bawal ya mu àndaloon bi mu ñëwee baayam moo doon laman ci Kajoor nijaayam ñoxor njaay di laman ci bawal pourtant wolof am la ñoxor gis nga ñàkk a xam ba noppi jàpp ne danga fee mag rek wala dangaa ami alal wala dangaa nangam nag jàpp ne lu la neex mën ngaa wax foofu buñ ko waxee wolof du wax naan doomi ñoxori comme ni ko arab di waxee dinaa ñëw di la wax ni wolof di waxee doomu diw loolu dina ci ñëw mais pour wax la ne li ngay wax du dëgg mooy ñoxor njaay ngi fii ci bawal moo njëkk a doon teeñu bawal Amari Ngoone Sabel njaayee ndayam bokk ak ñoxar njaay nday ak baay moom bi mu demee moomal bi baayam dafa falu mi nekkoon laman dafa nekk dammeel ci Kajoor nijaayam mi nekkoon laman ca bawal nekk teeñ moo tax 6 jours lañ ci teg baayam koddi moom mu ñëw nekk teeñ ñu teg ci ay at ñoxor njaay mi nijaayam wàccub liggéey mu dem bawal nekk fa teeñ mu nekk dammeel teeñ amet boo xamul dangay laajte nappaate gu metti geeg wala nangam da nga réer te dinaa la wan ne da nga réer beneen bi mooy nga ne bu Jomaay tuddoon kii nga ne doo ko wax waxu dëgg am na foo ñëwee wax ba ne sànq danañ ci ñëw ba ne doomi Sàmba kenn doo dara doomi Demba waaye ne boo ñu doomi ñoxor booy xeebal ñëpp da ngeen di ñoxor njaay ñàkk xam nga buñ ne ñoxar njaay rek loolu mooy tey ci dégginu jamono buñ ne Sonkoy premier ministre rek nga tëb ne nangam wala buñ ne la ci waxinu jamono buñ ne la cere ji neex na nga ne wóom laa ko moome wala buñ ne la Jomaay président rek nga ne nangam boobu ñoxar njaay moo ma nekkoon ca bawal looloo waral li pour nga xam ne li ngay wax xamoo ci dara ñu continuer wala ñu xoso. soo Samba lay doon. Samba soo rafet na waaye. soo ay ñoxor soo boobu. Samba la gën a njëkk. également docteur comme que yaa ngi ci cadre C ñu gis ni divorce yi itam. xam nga fi mu wax ni arab di waxee
Mohamed ibnu Abdullahi ibnu Oqaafa comme Abu Bakr mi nga tudd Abdullahi ibnu Oqaafa turam dëgg-dëgg mooy Abdullahi. wolof du wax loolu. wolof li mu baaxoo maanaam sa ndey sax la lay askanale comme ni mu ko waxee muy tey ñu ne Abdou Kumba ci ndeyam lañ lay askanale ndaxte baay moo jur ñëpp. boo demoon Daar Rahman tey Daar Rahman di nga xam ne li fa ëpp ci gone yi seex lañ tudd ak Abdou. suñ kër da nga fay dugg fekk fa ay seex yu dul jeex nga mën a wax tey ci ñamay dégg waa Daar Rahman wala xaadim comme xaadim la ci genn kër maa tooñ kanji xaadim nday njaay duñ na xaadim doomi nday njaay de déedéet xaadim nday njaay cheikh wala ñu ne la xaadim aminta wala tey boo demee suñ kër mu amee Abdou ñu ne la Abdou xujja. pourtant man mi nga xam ne maa ci topp soxlawul nit ñi di wax nangam parce que man maay mag waaye bu keneen ñëwaatee dañ naan diw noonu la ñuy différencier wolof noonu lay différencier. moo tax duñ na Lat Joor doomi nangam doomi Ngoone Latiir déedéet Lat Joor Ngoone Latiir soxlawut loolu. soxlawut nga naan doomi nangam comme ni ko arab yi di def complexe d'infériorité. xam nga nag gis nga métis lu baax la man sax dama jàpp ne ci àdduna bi bu nit ñi métissage amee sax ci lay gën a gis nga métis nag soit mu am jom wala mu ñàkk jom gis nga métis buy baax mel ni Sidi defarkat lay nekk au-dessus des mêlées. mais boo jàppee ne yow ko xees ki dafa am lu mu la gënee. l'islam religion universelle la. yonent bi bu nekkoon ab Chinois dañuy dem jàngi suñu l'islam suñu diine ci Chinois lu tax ñuy pratiquer suñu diine amuñ ci problème waaye bu xasee ñëw fii xam nga lu ñu wax nit. xam nga nag problème bi ñu ne nga ne ñoxor saw jekkut yaa xamati àdduna aka mën a nekk yëpp nag yi ngeen ñu fi indil la mooy ginnaaw bu ceddo gi demee pour ngeen noot nit ñi da ngeen leen di wax lu du dëgg ñenn ci sëriñ si di leen wan ne seen tur yi nangam ñun tey bu équipe nationale wala tey Jeux olympiques amoon ay sénégalais nekk ci benn hôtel soo leen woo di leen rappel doo ko wuutelee ki nekk Arabie Saoudi ki tudd Ousmane wala mu tudd Aliou wala mu tudd neneen ak neneen ñoom noonu lañ tudd woon avant l'islam. turu l'islam turu wu rafet turu l'islam la wax naa ko fii mas naa benn atam may dem am benn xale bon du ma tudd diine bi mu nekk benn xale bu bokk ci beneen diine Pape Moussa Sagna mi ngi may dégg ñuy waxtaan bi fekk ñoom ñu ñëwoon jël ma interview ma naan ko xale bi day leer gi ci moom nangam di ko xaw a tooñ naan ko kii de daf ma kii ak jullit nangam ñuy waxtaan di waxtaan man ak xale bi ak moom ak yooyu ba mu yàgg nga teg ci ay fan rek mu ne ma sa waa ji day daa bëgg a dugg ci lislaam ñu dem Masaalik keroog ki ko doon tuubal jékki-jékki ne ko wan tur nga bëgg a tudd ma ne ko déedéet amoo ci droit moom man nga ko laaj wan tur la tudd nga xool ndax ci làkkam wala diineem wala ci culture am fa mu nekk tur wu bon la wu ñaaw wala mu kii yonent bi nit daan na ñëw tudd yenn tur yi ci lii mu soppi ko am na sax ku tuddoon li ñuy toll gunóor bii ñuy wax mbërëngaan ñu naan ko mbërëng day yonent bi soppi tur yi ndax màndargaw gunóor boobu la muy bërëng Ousmane gii ñii ne mooy am ñu ko firee ne jaan ju ndaw ñi ne doj am li ci ëpp ci firin ñu ne mooy fu ñax di sax waa léegi ñun mook Samba Ngeer lu leen wutale wala Faati Ngeer lu leen wutale wala Abdou Kumba wala Lat Joor loolu baax ci ñun wala ñoxor njaay suñ ñoxor ji bu ñu ko bonalal complexe loo ngeen ñëpp dañuy xas jàngkatu tubaab yi mais ñenn ñi jàng arab ñoo leen raw dafa am loo xam ne du diine culture la mais ngeen jël nit ñi complexe loo ñëpp toog doonam magam jëmm di wax lu dul dëgg gis nga nag man wax naa ko fii man awma problème ak kenn mais nag wax dëgg yàlla am pour laal suñu culture laal nga ma bakkan bi wadd moo ma gënal nit di ko laal ma noppi di ci noppi loolu c'est fini
gis nga ni ngeen amee seen kër googu ba man ko mën a defar ba mu jekk ñëpp di leen wax te fii nag gis nga diine xëyul xëy rek jaar ci sëriñ si wala nangam ak nangam déedéet ci buur yi la jaar seeni jikko rafet ñoom ñoo jël nit ñi sax dem yóbbu leen ngir ñu jàngi wala jëlee ji yeneen naar ci ñëw di jàngi ñuy jàngal xeet wi te loolu sax yomb naa wax ci l'islam am na xare boo xam ne biñ ci jàppee ay kéefar yu bari yonent bi dane ku mën a jàngal li mu jullit mooy sa njot nga raw kon xam-xam dafay lu baax sallallahu alayhi wa sallam noonu it suñu buur yi noonu lañ doon def bi fi diine duggee ñoom ñu jël ay nit di leen indi ñuy jàngal xeet wi waaye di yóbbu ay nit loola nag ñu tegoon ci ay prime di jàppale di encourager ñiy dem di jàngi loolu baatu doomu soxna bii di leen teral tey ci loolu la dugg pour jàpp ne kiy jàngi wala nangam ak nangam léegi nag ginnaaw bu fi buur yi ñëwee tubaab yi def ci ba mbir mi nekk ci yéen ngeen soppaliku bu réew mi di wax bu ngeen ci wax farak këy dóor te suñ yonent bi wax na leen ko. xam nga nee na la lii jihaatu borom xam-xam mu ne kalimatul xaq xinda sultaani jaahiliya yow amoo woon fitam Macky Sall ñemewu ko woon wax dëgg li nga wax tey nii bi fi Macky Sall di nekk dëmmal dóor nga ko doon wax yaa ngi koy wër loo nag di ko indiwaat neneen mais loolu sa affaire la mais man daal gis nga boo fi bàyyee làkk wi ak mbattiñ mi man sama jafe-jafe du bëreeg yow waaye nag gis nga bis boo ko laalee ak koo mën a doon laa fii ci Sénégal boo laalee lii laal mbattiñ mi ak xeet wi da ngay dégg sama kàddu xanaa nga faat ma yaakaar naa ko bu dul loolu amet jéema la am yar mag day yaru rus nag parce que rusee naa la Sidi ndax Sidi bokk na ci man ku ma xam-xam ne Sidi sama royukaay la yaakaar naa ne ci sëriñ suñuy wax tey su ma yeboo ma ne la mën naa ne la Sidi Lamine Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum sëñ Cheikh Daar Rahman sama jaaj giruur maam Thierno Ibra Faati sëriñ Touba loolu la yàlla dogal ci man bari naa ci ay soppe nag ñeneen mais ñii ma lim kenn ku ci nekk dafa am beneen xeetu jëflante boo xam ne moom laa am ak yow am na foo xam ne nag duma fa yegg waaye mën naa ne yàlla xam na ne li may xëy li may tëdd di leen gis am na ci ñooñ bari na ci seen njaboot teguñ leen bët noonu soxla wuti wax nag gis nga penc mii lii rek moo ko mën a yàq bàyyi leen fi bu leen ñu jaxaseel dëkk bi saa yu koor jotee nit ñi war a baalonte ak ay nit taxaw ci télé yi di wax lu yëkkati tënn yi lu la wolof def amet lan la wolof def nga naan wolof dóor fii ba arab yi seen maam yi di rey seeni doom yu jigéen suul ndax ragal ñàkk moo tax mas naa ko seq ak benn ustaas 8 mars mu naan jigéen ñi war nañu sant lislaam ndax ñu dañ leen daan rey di suul yéen daal da ngeen a bëgg a jël lépp yéen résumé ko ci kii lislaam bu wàccoon fii dana am yoo xam ne mën naa am doo ko ci gis man loolu laa gëm ba ko waa ji waxee ma ne ko neel coow ba dem fañ daan rey ay jigéen nga wax leen ko xaw ma kande mais góor gu baax góoru wolof gu baax loxoom du yëkkatiku di dal jigéen pourtant ci lislaam am na dañ ne seen jigéen ñi bu fekkee ne tooñ nañ leen dañ leen di dóor luñ permettre la mais man duma ko def wala bu may dóor man duma dóoree ci noonu tey naar bu am alal mën a jox jabaram nangam ak yooyu mbir mi xam nga fu mu toll ci am la ki nga xam ne tey yoru dara lu may ay toolam siq ak jabaram teraanga lu baax bis bu yoroon alal ju ne gàññi defal ko loolu moom la ñuy jàpp seen bopp yow boo naan ay nit ñi dañuy amee yi seen njaboot mu nekk ay famille ñuy tasaaroo xam nga ne waxoo dëgg fii ñi fi gën a mën a yor njaboot yor seen kër yëpp seeni soxna fa la ñuy nekk te seeni doom dañuy dund bokk ndey ak baay man dama lay ciy jox niral man ci kër gu mag laa yaroo sama doomi baay ji ma gënoon a ñàkk a jubóol mën naa ko tudd ci bi ñuy xale
kooku bu ma masaana wuute añ wala nangam moom moo naan may leen ko xelum doomu baay baaxut ak lu mbir am du tee lekk gi ak naan gi wala deflante lu baax même buñ dul juboo loolu dañ koy respecter ku nekk yow xamoo culture bi wala da nga ñoo yab maanaam ku toog daal bëgg parce que ginnaaw da ngay gis nit ku toog say taalibe moo tax li wolof nangu wallahi li Baba Aïdara doon wax mu ne bu fekkoon ne wolof nekk fi majorité nee na ci dëkk bu mel ni ak yi fi xew yépp kon ba nëga ni dëkk bi tàkk na loolu dama ko gëm noonu la fi Ibrahima Aïdara defoon moom it gis naa ko fan yi mu commencé di génnaat wala nangam ak nangam bi mu fi taxawee ñu sàcc ci kër jàkkaam xaw ma kilimam xaw ma këram mu ne ab wolof a ko def teg ci naan wolof rek kay fen wolof rek kay sàcc yegg sax lu gees loolu ne li yàlla bind nit ku ñu la ci gën a yées ba naan boo demee ci pays Afrique ñi fi gën a développé mooy pays Maghreb yi boo demee ci Amérique ña fa gën a torox mooy noir américain yi xam ngeen ne waxu leen dëgg ndax lan bëgg a mbubboo l'islam wala comme naan sëriñ nga sëriñ day am njariñ amee luy sa njariñ xam nga luy baatu sëriñ gongi ko ay sëriñ maanaam li ñuy wax diminutif la mooy ki lay sa njariñ ki nga xam ne dalay amal njariñ yow amaloo njariñ xeet wi sa bopp rek mais danga fi teg mbattit mi ak làkk weeg mbattit mi mu àndal danga leen fi bàyyi ak keneen ku mel ni yow nag ak ku mën a doon ku génn wax ci lii ci wolof wala nga wax ko ci xeet wi wala nga wax ko rek ci bennoog Sénégal danga may dégg da ngeen di dof lu rek su ma nit tooñee